du am na waykatu xasaay bu daanu dana am keneen bu daanu alors malgré les pressions ñu nga dëgër te ñoom defuñu ko pour rëbb nit. jërë jëf mbokk yi nii nañ leen bu baax ziar leen amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen Leuz Baol la l'homme qui dénonce les injustices de la société amaat mbégte del si ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Leuz Info TV bu fekkee gan nga ci seen bi abonné nga bës ko la sa notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot ñuy am mbégte saa su nekk nag ci del si di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo daal di gën a fës ci penc mi ci li nga xamante ni nag daat nañ ci fas yéene wax tey ñeel mbirum homosexualité muy borom ñaari tur yi nga xamante ni daal dinay lëmbe réew mi ay weer a ngi ni daal mu fës lool ci penc mi ni ki démb ak tey nag ñu nemmeekuwaat ci ay arrestation ñeel li nga xamante ni nag moo di milieu médiatique bi ñu daal di nemmeeku ab journaliste boo xamante ni nag daat nañu koy teg loxo ci lu ni mel bi lépp journaliste nag ñu koy woowee ki nga xamante ni moo di Souleymane Fatou Ndao nekk ab journaliste ci télé bi di Malikia TV di ab télé boo xamante ni nag chaîne religieuse la mën nañ ko jàppee ci wàllum diine daal lay daal di yëngu moom mi di Souleymane Fatou Ndao nag ginnaaw ba ñu ko daal di tegee loxo dañ ko daal di garde à vue ni ki le 22 avril 2026 daal lañ ko daal di teg loxo daal di koy placé en garde à vue ñi ko teg loxo nag comme niñ koy waxee saa su nekk muy brigade de recherche bu Kër Massar ci ab délégation bu juge d'instruction du tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye moom nag yi les motifs ba tey la ñu jàpp daal mooy mu ngi nekk en mise en cause ci 6 présumés partenaires yi nga xamante ne daal jàpp nañ ne ay partenaires u kii di Djiby Dramé moom daal jàpp nañu ne ca la bokk ci 6 partenaires yi le daal moom jàpp nañ ne ca la daal di bokk maam ñi nga xamante daal ay partenaire u Djiby Dramé la partenaire nag bu ñu waxee mooy yi nga xamante daal couple Djiby Dramé la moom mi ñu ngi ko daal di arrêté moom Souleymane Fatou Ndao ginnaaw boobu nekk léegi ak arrestation yu bari na mën naa ne jamono ji de dépassé na lu ëpp 75 arrestation mën nañ ne plus de 75 arrestation daal nañ koy nemmeeku ci lu leen mbir kon nag moom mi di Souleymane Fatou Ndao daal nañ koy placé en garde à vue jamono ji nag daal di nañuy wéy di ubbi li nga xamante ni moo di enquête yi muy gën di wéy waaye nag moom mii nag amagut leen loo xam daal dañ koy teg ci noddam waaye nag daal li ñu mën a jàpp mooy présumé d'innocence daal jàpp nañ ko ne jamono ji daal moom lañ ko daal di classé moom mi di Souleymane Fatou Ndao ba keroog nag ñu daal di fësal la nga xamante ni nag moom lañ koy toppee jamono jile kon foofu nag liñ fi daal di dikk d'abord mooy di fàttali que ne daal mën nañoo jàpp ne yëfi laal na jamono ji juróom-benni organe de presse ndax ci ak fàttali Groupe Futurs Médias daal di nañuy laal ak fa nga xamante ni moo di Sen TV Kader Groupe Futurs Médias mën nañ faa gis ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo ak fa nga xamante ni nag moo di 7TV itam ba ci Kéwoulo waaye itam Malikia TV ak RTS mu mel ni ñeent yooyu daal dina leen di laal mbir mi kon nag juróom-benn yooyu daal nay laal yenn ci organe de presse yooyu noonu kon mu mel ni fi daal mu ngi wéy di am ci secteur yu bari nag lañ ko daal di nemmeeku ci mbirum borom ñaari tur yi mais dañuy daal di ñëw ci kii tax tey ñuy def vidéo bi muy Souleymane Fatou Ndao di ab journaliste foofa ca Malikia TV ci moom la ñuy ñëw ak ci ay révélation yoo xamante ni moom daal na koy taxaw wala ay position yoo xamante ni nag daal woon na koy amale ci lu ni mel ginnaaw ba nga xamante nag mbirum ngóor jigéen mi daal dinay fës ci penc mi moom taxawaay ba nga xamante ni amoon na ko ca la ñuy daal dikk bala ñuy décortiquer lenn ci li nga xamante ni daal ay sunu ay xalaat la ak sunu jàngat boo xamante daal nañ koy am ci mbir mi fii ñuy waxee ak yéen nag amagul lenn loo xamante daal gis nañ ko comme ay inculpation yu ñu mën a teg ci kawam yu ñu gis ne teg nañ ko ci kawam waaye daal daañu ñëw wax ci li nga xamante daal moo di mbir mi ci ay kàddu yoo xam moom yëkkati woon na ko ca jamono ji nga xamante daal di woon nañu arrêté Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé et consort kon ñu daal di koy déglu moom mii di Souleymane Fatou Ndao daal di dellusiwaat. Seydou man je me dis que déjà il faut féliciter ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo dem ba découvrir li nga xam moom moo di le réseau dafay montrer waat encore une fois que ñii di policier toujours ñoo ngi veiller à suñu sécurité ndax tey man mbir mi au-delà des 2 personnes citées
pour man war nañ mën a dem lu weesu loolu mooy y a problème santé publique boo xam ne dafa posé moom laa lay wax ni mooy feebar am na ñoo ngi koy wàllante boo xam ne ña koy def conscient nañu xam ne am nañ feebar mais ñoo ngi koy wàll lan lañ ci jublu te ku ne xam ne ni fii li jëm ci wàllu feebar sida gis nga jéego yi nga xamante ni moom lañ ci def Seydou bien sûr sensibilisation tey bu journée bi ñëwee gis nga yooyu yëpp ñu ci def xam nañ ni feebar bi peut-être buñ ko bàyyee mu law dinañu indil ay problème donc moo tax mu ngi noonu moom mii di Souleymane Fatou Ndao moo yëkkati woon kàddu yi gannaaw boobu ñu ci nemmeekoo ay arrestation ci mbirum borom ñaari tur yi moom daal position ba mu taxaw woon sorewul ak bi nga xamante ni Kader mii bu Sen TV daal di woon na koy taxawee moom daal dinay def ay révélation ñaaw lu mbir mi bay sàkku nag yoon dem au delà maanaam dem ci lu gën a kawe wala lu gën a xóot que ñaari arrestation yiñ ci jotoon a am lam jàpp mooy yoon mën na cee gën a dem xëy na nag yoon gën a demam googu mu doon sàkku yoon def ko xëy na moo waral yoon di dem ba teg ko ci loxo moom mi kon waxam jooju amoon na solo ndax peut-être mën nañ ne bokk na ci li nga xamante ni peut-être mën nañoo jàpp ne doon na ko solliciter à ce que justice gën a yaatal liggéey bi gën a dem au delà te j'espère dem au delà bi moo waral tey ñu daal di koy teg loxo moom mi mu am ci position boo xamante ne mu ngi ko doon wax ñeel li nga xamante ni moo di santé publique bi nga xamante ni fi laal na ko muy feebaru sida bi nga xamante ni nemmeeku nañ ne arrestation yi ñu bari biñ leen arrêté gis nañ ne am nañu li nga xamante ni moo di feebaru sida bi le te ci biir gëstu la ñu ca jàngate mooy dañ ko doon wàllantee ci ak tayeef ndax ñu ci bari ci ñoom xamoon nañ ne am nañu feebar ba pare di wéy di ànd ak nit ñi di sëy kon ñoom ñu ngi daan lawal feebar bi loolu nag mu wax ci lu am solo mooy question bi ñu war a samp mooy lan moo nekkoon ci ginnaaw feebar bi ñu doon wàllante ci ak tayeef lan moo nekk ci ginnaaw te loolu itam dañ koy bàyyi ci loxo justice ndax justice mu ngi ci def liggéey bu am solo maanaam lan moo nekkoon ci ginnaaw ñoom ñuy am feebar bi xam ne am nañ feebar bi pare di wéy di wàlle li nga xamante ni moo di feebar bi kon loolu tamit dañ koy daal di bàyyiwaat ci loxo justice daal ci def lam ci war a def mais li ñu bëgg a wax mooy Souleymane Fatou Ndao mi tey lan mooy expliquer analyse bi mu def nii lan moo koy expliquer pas tudd nañ la ci borom ñaari tur yi moom nga déedéet mais tudd nañ la ci rek dafa nekk benn affaire bu garaaw te ñu fàttali ko que ne justice surtout brigade de recherche bu Kër Massar du ñu dem rek di jëli nit c'est parce que dañoo bëgg jëli nit rek képp ku ñuy jëli am nañu ay firnde yu leen permettre ñu dem jëli kooku képp ku ñu tudd ci mbir mi ñoom am nañu ay firnde yu tax ñu tudd la ci mbir mi parce que dossier bi dafa nekk dossier bu sensible boo xam duñ ci tudd kenn te laale woo ci dara la fois passée maa ngi koy wax biñu arrêté as John biñ ko arrêté ñu bari taxaw di ko défendre naan def leen ndànk justice da ko woore xamu leen lu muy tukkee mais il faut que nit ñi am benn honnêteté wu wax dëgg bi mooy dossier bi justice du ci woo kenn ci ak tatone justice ku ñu ci woo parce que am na loo ci laale bañ woo la ci léegi nag lan moo tax ñii nii xam ne yëf yi ñoom laale nañ ci wala am nañ contact ak ñoom je ne dis pas que ne moom lañ mais laale nañ ci bañ xam ne suba justice war na leen cee mën a woo ñoom ñu mën a taxaw nag di prononcé wu ci mbir mi ndax dañ doon nëbb seeni nekkaale maanaam ñi nekkaloon seeni plateau wala seeni télé wala seen entreprise ndax dañ leen doon nëbb dëgg gi à ce que di dund apparence ci ñoom à ce que di leen tuur lëndëm à ce que di leen wan que ne ñoom ndeke laala ñu taxawuñ ci fekk ñoom ñu nga ca biir mbir ba nañ jël ku ci mel ni Kader taxaw ci toog ci plateau yi réagir ca wax ca xalaatam bu nekk te fekk moom mu ngi ca biir mbir ma te fekk moom mu ngay doxal ca mbir ba lan mooy expliquer loolu c'est du hypocrisie boobu doon nekk ci biir xam ne mbir mi laale nga ci bare nekk fii di gëmal nit ñi lu dul dëgg pendant ce temps nga nekk ci benn entreprise boo xamante ni yaa ngi leen di salir parce que yaa ngi koy salteel yaa ngi tax suba ñu mën a yeb entreprise boobu noonu yaa ngi tax ku tudd mbirum borom ñaari tudd entreprise boobu noonu te yow xam nga ne mbir mi laale nga ci pourquoi pas teeloo kiite nga jógee ci entreprise ba suba bu ñu la jàppee entreprise bi du ci laale dara mais ñu ci bari xam ko ba pare nekk ci entreprise bi ñu jàpp leen heure bu ñu leen tuddee tudd entreprise ba tey bu ñu nee Kader bu Sen TV Pape Cheikh Diallo groupe Futurs Médias force ñu tudd leen ne signifie pas que ca lañ mais faaw ñu tudd entreprise bi et pourtant ñoom xamoon nañu ne moom lañ bi ñuy jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ñoom
xam nañ ne ñoom mbir mi laale nañ ci lan moo tax teelu ñoo dem éloigné wu bañ a prononcé wu ci débat bi bañ a réagir benn yoon ci débat bi jéem a xool ñoom naka la ñuy def mais defuñu loolu nekk ci plateau yi di wax loo xamante ni ñoom xam nañ ne li ñuy wax ni sax gëmuñu ko parce que ñoom ñoo ko jiite wala ñoom ci lañ wala laale nañ ci donc loolu nag la kenn mënul comprendre kon war nañu gën a xóotal enquête bi donte ni yoon mu ngi ciy def lu am solo ñu leen di jaajëfal ñuy jaajëfal brigade de recherche bu Kër Massar ñu jaajëfal liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ko ci def vraiment chapeau liggéey bi am na solo lool te loolu dafa am solo ñu gën a yaatal li nga xam moo di liggéey parce que nag mbir mi du mbir mu ndaw te ñi ci laale ñëpp kenn ku nekk war na expliquer lan mooy expliquer nga yor feebar bi di ko wàlle ci ak tayeef waaw lan mooy expliquer loolu kon yëf yi mën na gën a yaatu te ñoom itam ñu ngi ci def liggéey bu am solo procureur Saliou di ko ñu koy féliciter di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam mu ngi koy mën vraiment kon yëf yi mu ngi noonu te liggéey bi day woy bu ko defee ba tey dañuy ànd ak yéen ci Souleymane Fatou Ndaw moom mi nga xamante ni laale na ci mbir mi ba pare toog ci plateau yi di wax déglu li mu waxaat te lépp ci même émission bi la waxee liyaat kii di frais na ko def ci journalisme daa am loo xam ne ñoo koy jàngal maanaam tey yow bu fee amee mu lenn la diw la bul def turam bul permettre lenn loo xamante ji dañ ko war a mën a identifier mais malheureusement ce qu'on voit maintenant ci réseaux sociaux yi ci ay gens yoo xamante ni peut-être dañuy woowee entre guillemets seen bopp journaliste pratique boobu nekk na loo xamante ni man d'accord ma ci Seydou Nourou ndax doo duggee ci TikTok bi des fois am ñoo xam ne moom da nga naan ñii est-ce que ñoom dañoo fekkee ba ñu auditionné ñi nga xam moom di leen di part donc Seydou Nourou donc encore une fois loolu dafay wane encore une fois ne information responsabilité la laaj Seydou Nourou du lu la neex wax du lu la neex nga koy waxee donc merci beaucoup ci conseil boobu nga xamante ni moom Souleymane Fatou Tall doon na ko Fatou Ndaw doon na ko jox journaliste yi ci li ñuy joxe information ma ne lii lépp protéger sa bopp la rek parce que lii am na lu muy expliquer mën nañoo jël nit ki bind ko te duñ tudd turam abrégé ko genre ba kenn du xam identifier ma am ñu nëbbu nit ki moom la ci jublu mais nit koo xamante ni tey def na li muy def ak tayeef jël feebar wàll ko ay doomu aadama kooku est-ce que mérité woon na ju koy suturaal donte ni ku nekk mu ngi def këram lu ko neex amut problème parce que mu ngi ko fi sutura mais ñi nga xamante ni xam nañ ne dañoo yor feebaru sida ba pare di ko wàll nit ñi ci ak tayeef nga jàpp ñooñu mais ñooñu dañoo mérité suturaal mérité ko ñun kay li leen war a samp laaj mooy lan lañ jublu woon ci sida bi ñu am ba pare di ko wéy di partager nit ñi